asalaamaaleykum man le capitaine Ousmane Nguer di njiital compagnie gendarmerie bu Touba. Gendarmerie dafa baaxoo at mu nekk bu ñuy waajal màggal présenter plan de circulation pour appliquer arrêté bi nga xamante ni préfet de département de Mbacké moo ko dictal. Plan de circulation bi dina door le 22 septembre jeex le 27 septembre 2021. pour sunu mbokk ujaaj yi nga xamante ni ñu ngi jógee ci sens Diourbel Mbacké Touba mën nañ egg si Touba sunu jaaree ci autoroute Ila Touba ak route nationale numéro 3 bi. pour oto yi nga xamante ne dañuy jaar ci autoroute Ila Touba bi bu ñu génnee mën nañ jaar vers dem Thiawène bu ñu àggee ba ci intersection bi. pèlerin bi mën na jël route bi nga xamante ni mooy jaar ci kanamu gendarmerie bi pour dem héliport wala wàññeeku dem jëli RN3 bi ci yoon wi jubal Mbacké. mën na tamit ci vers rond-point Touba Fall rallier Touba jaar par Jannatu tali boobu ñu ko daan wooyee tali Njuga Kabe bu ko neexee tamit mu wàcc vers rond-point Touba Njaareem pour jëm pencu Mbay Wàdd wala héliport. mën na tamit bu ko neexee jël yoon bi nga xamante ni moo génn ci ndeyjooram pour jëm ci route nationale numéro 3 ak Mbacké. oto yi nga xamante ni ñoo jugee Diourbel jaar ci route nationale numéro 3 pour jëm Touba ñoom mën nan bu la neexee continuer ba ci intersection station Total bi bindaan waaye ex Touba Oil. ci intersection bi oto yi mën na jël rocade bi ci seen càmmoñ dem ba ci héliport bi wala continuer jëm ci yoon bi jëm ci gare routière ba tourner ci seen càmmoñ pour mën a dem ci poste de contrôle de police de Xayra wala bu demee ba ca intersection bi nga xam ne moo nekk ci booru héliport bi am na yoon bu nekk seen càmmoñ mën nañ fa jaar pour àgg rond-point Touba Njaaréem. bu egsee foofu oto yi dinañ am possibilité bu la neexee ñu continuer vers rond-point Touba Fall pour mën a àgg ci corniche bi wala jaar ci yoonu Jannatu bi nga xam te ni moom la ñu faral di wooyee yoonu Njuga Kebe pour mën a àgg ci rocade bi par rond-point bi nga xam te ni moo nekk sa Madiana. oto yi nga xamante ni dañ bëgg a egsi ci biir mën nañ leen dévier ci boulevard bi nga xam ne moom la ñu voie des 30 mètres bu Sëriñ Cheikh Bombali. mën nañ tamit jaar ci biir Mbacké yépp ba ci diiru 100 mètres ci après campement touristique bi après tourner à droite tali bi nga xamante ni moo jëm vers Kaffrine pour ñu mën a àgg ci benn piste latéritique bi nga xamante ni mooy piste Gaawaan Daaru Salaam Touba. ujaay bi tamit mën na continuer ba intersection MK Awel bi nga xamante ni mu la daan wooye ex Elton. ñu leen di fàttali ni ñi nga xamante ni ñooy jaar ci route nationale numéro 3 bi oto yi benn yoon rek la mën a jaar mënuñu jaar sur les deux voies yi nga xamante ni moo jëm Ngaabu wala rond-point Touba Fall. ñi nga xamante ni ñooy jóge ci sens Kébémer Daaru Musti Touba oto yi nga xamante ni ñooy ñëw jóge ci route départementale 30 mën nañoo jubal directement jaar ci intersection garage Daaru Musti pour dem Daaru Xudoos dina leen dévier nag seen càmmoñ après bassin fa Sëriñ Murtala Mbacké pour ñu mën a jël benn yoonu suuf. oto yi nga xam ne ñooy ñëw ci sens Linguère Daara Touba oto yooyu di jóge ci route nationale numéro 3 dinañ mën a jaar ci corniche bi ci ñaari chance yëpp ci càmmoñ comme ci ndeyjoor. ñi nga xamante ni dañoo bëgg a continuer dina mën a dévier autoroute gare routière de Daara Jolof. pour oto yi nga xamante ni ñooy ñëw ci sens Kaffrine Mbacké Touba bu ñu rombee garage bi ñuy wax garage type dina mën a tourner ci seen ndeyjoor pour jël boulevard Gaawaan ba ci intersection avec piste bi nga xamante ni moo longé raay yi. ñi nga xamante ni dañ bëgg taxaw Mbacké ñoom mën na leen wàccee ci boulevard Ndoyeen.
pour kaaraange gu doy gendarmerie nationale dina jël matukaay yépp ci yoon yépp ci mbir yooyu nag am na quelque ay digtal yoo xamante ne dinañ ko digtal sunu mbokk chauffeur yi mooy nañu sàmmonteeg code de la route bu nu sonnee ñu toog noppaliku nañuy takk seen ceinture kaaraange pour ñi nga xamante ne nag ñooy dawal ay deux roues sol casque moom dafa war ci ñoom. ñu ngi tere tamit ci période màggal bi circulation moto jakarta yi ak tamit sareet yi ci kaw tali bi ak tamit circulation gros porteurs yi sur l'autoroute Ila Touba. ñu ngi tere tamit oto yi ñu daw ci bande d'arrêt d'urgence sur l'autoroute Ila Touba ndax bande d'arrêt d'urgence boobu noonu dañ ko réserver véhicules yi nga xamante ni ñooy dem pour ay intervention ak véhicules yi nga xam oto yi nga xamante ni ñooy dem pour wàllu. ci loolu gendarmerie jël na ay matuwaayam ànd ak escadron autoroutier bi pour fexe ba loolu yépp ñu teg mu mën a am ci jàmm ak salaam. ñu ngi leen di fàttali tamit que édition màggal 2021 bi mi ngi am ci benn contexte bu xaw a doy waar mooy mbas mi ngi fi te jugeegu fi ñuy ñaax ñépp ñu jéem a sàmmonteeg les mesures barrières yi pour que ñu mën a màggal ci jàmm. mbiru kaaraange nag mbiru ñépp la ñu ngi ci woo ñépp ndax ñépp jàpp ci pour ñu màggal ci jàmm pour que accident yi wàññeeku pour que mbas mi gën a wàññeeku. mbokk yi maa ngi tàggatoo ak yéen di leen digtal numéro vert bu gendarmerie muy le 800 00 20 20 man ngeen see jot sunuy service 24 heures sur 24 gendarmerie nationale mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.